kon daanaka daal toog ngeen waxtaan ba pare fu mu toll nii juboo ngeen si kàddu ak ministre bi. non xam nga juboo dafa am lu koy lal juboo ci état ni muy doxee ñoom ñoo nu ko gën a xam mooy da ngeen di wax li ngeen di wax ba pare surtout fi ñu toll nii bindu kayit daa baax ndax sunu dëkkee di wax man li ma mënoon tey jii mën na maa yor fukki junni yéene na la sama nguur ga naa la ci may juróomi junni waaye su ma demee sama dépense kër kii ma ba ma jël juróomi junni ba dugg ci ba dese ñeent mënatuma laa jox juróomi junni. état tamit moo demee noonu dafa am lu ko war yoo xam ne fi muy toll ak fi àdduna di toll xëy na dana man lii mais soppeeku mën naa am léegi soppeeku bu dee am léegi nag te ki nga waxal mënul taxaar wala mënta muñ wala loo ko defee di nga ko lor tamit su fekkee kaddu amul nan la ñuy mujjee lépp solo rek ñun li ñuy wax c'est simple ndax poñ yi ñuy wax yëpp jàpp naa ne ñi ci ëpp solo tey mooy te wax dëgg yàlla loolu yomb na. noo ngi dem site ba neex na nu naqari na nu baax na baaxul noo ngi dem noo ngi yàlla nag mu baax ndax yaakaar nu fa yóbbu mais nag sunu dellu si ëllëg li ci ëpp solo mooy bind ki fi nekkoon soo ko bindalee kayit xaatim ko ne Ablaye Ndiaye kat moo fi nekkoon numéro nangam la amoon jox nañ ko champ de course tel kii bu yëf yi passé moom moo fi ñëw nangam ñoo xam ni ñu koy bindee mais rek na doon lu leer ba nga xam ne ëllëg sax pëccëxoo da doon am. doo mën a jóge tey jii nekk kenn rek daal di ne fii laa nekkoon wala nga ñëw tam sa doole ne dama fi nekk bu boobaa tamit nit ki lu ma am doole lu soppe ko am tamit ñi fi nekkoon moom danañu mën a jëlaat seen yëf parce que noonu la ko njiitu réew mi bëggee ñun loolu rek lañu laaj loolu yaakaar naa jafewul bi ci des nag ñun dañu ne comme ñun dañu defaroon suñu projet ñu ne du fi nekkee wala ñu indi beneen te laaju ñun ñu ne leen nag ñun suñu bos luñ bëgg. ñu ne ndax àgg nañu ci sax ñoom bu fekkente ne sax waxtaan mën na ci am mais ñu ñëw waxtaan parce que waxtaan moom kenn du ko bañ waaye nag dindi sa beneen projet ñëw laajoo ci waa ji xalaat te wax dëgg yàlla lu waay waxati nag ñun ñoo demoon ba ci njiitu réew mi nag ñaan ko ba projet di taxaw waaye waxuñu nag ñu lori nit waxuñu tamit ñu ñàkk xalaat nañu nu bàyyi nag ñun ñu waxtaan li nga xamante ni mën na nekk lu yenu maanaa ko ne xam na ko mais ñun xamoon nañ ne sànn gi dafa soxla lii fi am tey parce que ñoo demoon demandé ko nëbbuñu ko làquñu ko gis nga lii ngay gis nii nga gis xaw ma muy image yu ñaaw damay gis ñu koy génne ci télé di koy diaboliser ñu naan léegi sànni ki daanu non ñun ñoo defoon expertise boobu ànd ak ko koy expert ñu génne ko def ko ñu def ko ay 3D ak yëpp image ñëpp di ko gis kon ñun nëbbuwuñu dañu ñëwoon expertise ànd ak ñoom ànd ak état bi ñu expertise def ay photo def ay film def lépp mais ñoom bi ñëwee di diaboliser affaire yi xëy na information kii ñoo nu ëpp xëy na capacité de communication ñu di ko génne ci télé di ko génne ci journal ñu naan léegi mu daanu mais marché Sandaga bâtiment bii la kenn nekkatul depuis mu lakkee ba léegi cantine rek moo fi nekkoon kon donc dana daanu yàlla bu mu daanu mais bu doon daanu sax kenn du nekk victime ndax li fi nekkoon jëlee woon nañu leen ba recasé leen woon bu yàgg te ñu li ñu doon xeex mooy ñu defaraat leen ba ñi fi nekkoon ñu recasé leen fële fa champ de course ñu indiwaat leen fii mais lépp na waxtaan bi leer rek loolu rek lañ bëggoon yàlla dogal na nag nangu nañu noo ngi dem li ci des mooy liggéey moo ci des noo ngi leen di ñaanal jàmm ndax ñoom la yàlla jox réew mi yàlla na leen ko yàlla may nu ko ñun ñëpp may ko Sénégal yëpp